bismillahi rahmaan barke baram Tuba barke soxna Aysatu Gaawan bintu Cheikhul Khadim jafal fa li wara misal maa rim asalaamaaleykum mbokki taalibe bi mbokki jullit mbokki bi fépp ñu nekk ci àdduna bi ñu ngi fii ci bàkk bu tedd Touba rasahallahu taala min kulli makruhin waaye fii ci maanaam jumaay Touba ji ngeen gis ni maanaam jàkkal bërëb bu tedd bi maanaam jumaay Touba ji boo ko weesu kër sëñ Saliou Mbacke weesu xaynu rahmati moom lañ jàkkaarloo nii ci ginnaaw xaynu rahmati si la bërëb bu tedd bi nekk muy bërëb bu soxna Aysatu Gaawan bintu Cheikhul Khadim kër soxna su Gaawan gi ngeen di dégg nag moo nekk nii fii ci Touba macha allah rabbi kon nag ñu ngi koy dicté taalibe bi mel ne nag xar kanam gi mi ngi soppeeku ndax ñu ngi koy yeesalaat yeesal bu yees teq yàlla na suñu borom dogal mu yëg ak jàmm barke borom Tuubaa li ko waral nag mooy dañoo digmal koor gi waaye dañoo dëgmal bis bu tedd muy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru baraxlu bis bi nga xam ne ci la Cheikhul Khadim am teranga ju mag ji ci soxna Aysatu Gaawan feeñ jamono fii ci gànnaar sëriñ bi teral ko teral di wér sëriñ bi teral ko teral bu mag incha allah rabbi ànd ko mbokki taalibe yi maanaam kon nag bis boobu la ñuy fas yéene waaye di ko fàttaliku nga ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Chaxbaan ñu fas yéene ko dundal fii ci kër gi ci ndigalu soxna Mame Bali Mbacke ñu ngi koy siyaare bu baax na fi nekkal soxna Aysatu Gaawan waaye ànd ko mboolem jóor yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci liggéey bi di liggéeyu maanaam soxna Aysatu Gaawan di ci siyaare bu baax suñu jóorin Seydina Aline Diop nga xamante ni ku ne xam na ko ci liggéey bi waaye Seydina Jibril Sarr ñu ngi koy siyaare ak mboolem mbokki taalibe yi sëñ Mamoun ak mboolem jóor yi dañuy bañ a lim mu gudd kon nag bis baa ngi noonu ñu ngi koy waajal ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru baraxlu Chaxbaan fii ci kër soxna Aysatu Gaawan ci jàng Alxuraan ak xasida waaye ci ay bernde ak waxtaane soxna si ñu ngi leen di fàttali tamit nii bis bi nga xamante ni mooy ñeent fukki guddi sëriñ Alaaji muy sëriñ Alaaji Gay Gabon dafa dugg ci bis boobu nga xamante ni soxna si da ko ndayoo woon ci bi muy dund ba ni mu faatoo ni mu fi jógee soxna si ndayoo ko doo ko ci biir boppam ba tax na mooy lii nga xamante mooy toofe gi sëriñ Alaaji Gabon am muy bisam bii di ñeent fukki guddi dugg ci bisu maanaam gan ak jamono sëriñ bi soxna si ñu koy fas yéene tàpp kii màggal fii ci kër gi ñu ngi waajal tamit koor gi fas yéene fee jàng fulku incha allah ci njiital sëriñ Abdou Joxaane waaye ci ndigalu soxna Bali Mbacke si waa mbokki taalib yëpp diggante tàkkusaan ba ndogu jot rek incha allah kon nag lépp loo xamante ni nit bëgg na ko cee laaj wala mu bëgg cee xam mun naa jokkoo ko ñoom sëriñ Ahmadou ñi nga xamante ni ñoom sëñ Abdou Joxaan ñi nga xam ñoo nekk ci liggéey bi ak ñoom sëñ Mbaye Diop ak ñoom sëñ maanaam Tam Ndiaye ak mbokki taal bi yëpp rek ñu ngi leen siyaar di sant bu baax di gërëm ñëpp ñaan seen borom dafa tafee suñu yéene yëpp te mootal ñu ko defal ndama ngërëm Cheikhul Khadim ak ngërëm soxna si ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf